xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Kairé 221 Jacob activiste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal te muy daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ginnaaw bañ ko tegewoon loxo ci réewu Sénégal moom ak Azoura Fall te si li ni mel ñu tegoon seen ndodd juróom benn weeru kaso yu ñu du tëdd ci réew mii di Sénégal kookee di Kairé 221 boo moytuwut dinañ ko tëjaat ci kaso bi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Nafissatou Thiam te mu daal di bokk tamit ci parti bii di Pastef moom moo porté plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Kairé 221 lu sabab nag kookee di Nafissatou Thiam daal di amal li ni mel moom mooy que ne Kairé 221 dafa yëkkati ay kàddu daal di koy tiiñal daal di wax que ne kookee di Nafissatou Thiam moom gelu kii di Barthélémy Dias la te ci parti bii di Pastef la daal di féete li ni mel nag kii di Kairé 221 moo ngi ko amal ginnaaw ba Bayna Gueye bindee woon akub lettre préfet bu Dakar ngir ñu daal di jëlee Barthélémy Dias ci boppu mairie ba ca Dakar si occasion boobee la kii di Kairé 221 profité woon daal di affiché photo kookee di Nafissatou Thiam ba noppi daal di koy booleeg Barthélémy Dias daal di wax que ne kookee en réalité moom la Barthélémy Dias di gérer ci suuf te ci parti bii di Pastef la daal di bokk li ni mel nag moom moo sabab kookee di Nafissatou Thiam daal di nay porter plainte kii di Kairé 221 di ko toppee diffamation ndax dafa daal di jàpp que ne Kairé 221 lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee amulu ko lenn lu dut jéem a yàq deram ci réewu Sénégal loole nag boo moytut dina daal di sabab kookee di Kairé 221 ginnaaw bañ jëlee juróom benn weeru kaso yu mu du tëdd daal di koy teg ci ndoddam bii paa ñu jël ay daan réel daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.